السلام عليكم كومين دي سانغال كام السلام عليكم سنغال السلام عليكم مون انتي غاي نيو لين دي نيو دي لين زيار بو باخ يي نيب تيات باتيات دي امادي وات كونتانتمان بو ري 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 سي داجي مي داجي في سي لايف سما غاي واو واو ني ورا سيران ماتش بيغا خامتاني ني مو ورا دوخ سي ديغانتي ماتش فينال واو بي ورا فينال زونال بي ورا دوخ سي ديغانتي اي اس اي جونغول بادو دكر نيايلو اك اي اس اي بيم بنتوم نيخرات سما غاي ليغي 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 دي جوخ لين ماتش بي لايف ان دايركت لو بارين موي دوغ اكسي نونو le parrain du final moy dog ak sinono moy le maire de la grande commune de Sangal Kam di alpha bokor xuma moy dog dug sinono sama gaay legui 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 ñu jox len match bi live and direct ngeen dal likoy dundu di len fatale nak gaay direct bi ki len ko may ki tax moy nice mom moy dabakh carrelage et service president bi nek sa bobo moy ganna job ak el hajju xuma borom ñaari galon yi waaw waaw barki yonent bi el hajju xuma waaw waaw chéri soxna nday soxna ak khadi waaw waaw ken lu ñom begeene len bu baaxa baax legi legi sama gaay ñu jox len final zonal bi wara dox ci digënde aïssa jongul bandul ak aïssa pencu ñaxiraat sama gaay legi legi bigé job ma lay bégé bu baaxa baax waaw waaw néna db rek ci da jola derrière massali ja jëf way bégé nañ bu baaxa baax waaw waaw sama gaay légui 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 parrain bi moy dogu aksi nonou le maire de la commune de Sangal Kam le plus jeune maire de l'histoire de la commune de Sangal Kam le king du département l'espoir de la jeunesse l'espoir de la commune de Sangal Kam le premier magistrat de la commune de Sangal Kam alpha bokor xuma moy dogu dugu ci nonou sama gaay waaw waaw mom lañu tuddé final bi tay di len fatale né final final kadé yi kadé bi waron dox ci kadé jongul bandul ak kadé aïssa jambar kadé jongul bandul mo gagné kadé aïssa jambar parti robi sama gaay waaw waaw légui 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 ñu suivrando senanando final bu neex muy final zonal pencum ñaxiraat ak aïssa jongul bandul de keur ñaylo sama gaay légui légui Cherno Ousmane Cherno Ousmane mang lay beugé bu baax baax dila contané bu baax Cherno Ousmane amna solo da jeuf way amna solo Cherno Ousmane néna merci jusqu'à mayal ma wa cellule com dédicace wa cellule com ma len di beugé bu baaxa baax di beugé Madjouf di beugé Jean Pierre Gakou di beugé monsieur Dabo mang lay beugé bu baax Madjouf mang lay ziar mané foot mang lay beugé bu baax bay as mang lay beugé bu baaxa baax jajeuf way de la part de Cherno Diouf Cherno Ousmane Sawline mang lay beugé bu baax néna do tougeur avec vous jajeufete Khadija Ndoy laalal dama cœur oxo Mamita Nya néna bonne chance à vous jajeuf way bonne chance à nous waaw sama gaay di len fatale live bi ki len ko may mom way daba carrelage et service président ba nek sa bobo muy ngana job nek deuk keur ndjaylo barki yonent bi waaw waaw kep kuy tek caro fi ci galsen ngana moy sa chef mo la man waaw lolou yalla dogal ndax ligeyam da ka woné da ko prouver waaw waaw el hajju xuma mang kay bege bu baax baax borom ñaari galon yi waaw waaw chéri nday soxna ak chéri khadi mang kay bege bu baax motax tamit direct bi muy nice jajeuf way aïssa jongul bandul ngeen gis nonu mo ñoo daf jaune vert bi wa aïssa jongul bandul sama gaay gis ngeen len aïssa ndiaxiraat pentum ndiaxiraat ñoo daf bleu blanc yi pentum ndiaxiraat yaay boy laalal na ma keur oho yaay boy contane na ci keur yi contane na bu baaxa baax ci keur yi yaay boy waaw waaw ay fatou ndjay mang lay beggé bu baax fatou ndjay geey neena ndjay lo rek lañuy top waaw geey waay hymne national bu senegal lañ wara tek sama gaay waaw waaw hymne national bu senegal comme dab rek ndax final fête la sama gaay ñepp xam nañ ne final fête la
ma ngi bëggé kër ndjaylo di bëggé wa pentima capital di bëggé wa falen ma ngi di bëggé bu baaxa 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 baax di bëggé wa samène di bëggé wa khoumène bu baaxa baaxa baax bayuma kenn ciat ba ciat perera ma ngi bëggé bu baaxa baax cham mu pap saw ma ngi bëggé bu baax eh bintalo ma ngi bëggé bu baaxa baaxa baax bintalo laral na ma kër condamna bu baaxa baax sawlin meta ma ngi lay bëggé bu baaxa baax eh meta ma ngi lay bëggé bu baaxa baax meta jajeuf mamita merci mamita nene merci à toi et à tes sponsors jajeuf mamita condamna bu wéré sama doomu nday mamita foma def mamita wama foma def dama la bëgg nga bëgg ma foma def ay youssef ma ngi lay bëggé ba hymne national du sénégal sama gars sama gars hymne national du sénégal la wona hymne national du sénégal la wona waaw parrain bi mu ngi nonu di nuyonté ko ñaari alcey parrain bi le maire de la commune de sangalkam moy parrain au final bi mu ngi nonu le maire de la commune de sangalkam l'espoir de la jeunesse l'espoir de la commune de sangalkam le premier magistrat de la commune de sangalkam le king du département moy alpha bokor kuma mu ngi nonu mom lañu tuddé final bi mu ngi nuyonté ko apencum ñakrat alpha bokor kuma mumi ñonté wapé jëm ñëkraat nday roxaya wad ma ngi lay bëggé di la ziar nday roxaya wad ma ngi lay bëggé di la ziar di la magal bu baaxa baaxa baax ciat ba ciat ñan gey boy ñan gey boy ma ngi lay bëggé néna bonne chance à Jongul Bandoul Aminata Koli Fay Diaw ma ngi lay bëggé méne yalla ñu yalla may ndam ya jëf contane nañu bu baaxa baax Adama Samba ma ngi lay bëggé bu baaxa baax Adama Samba contane na ci yow bu baaxa baax ya jëf Mohamed Diallo, une bonne chance à notre équipe Niakhirat de la part de Mohamed Diallo depuis Ndoum. J'aurais aimé vraiment assister à cette finale historique. Diallo Foye, Ngone Fall, Mangle Bege, une bonne chance. Khadi Sibi, Mangle Bege Uba, une Diallo Rek, Mom Rek Lani Top, Diallo Foye, Ndaye Fadou Sela, Yalla Nyi Yalla Maïndam, Inch'Allah, Diallo Foye, Ibu Diop, Ibu Diop, présence portière ma ngi lay bëggé mor gay néna mous jarnalo ñu dugg ci match bi ak jamm waaw roxay samba néna bonne chance jajeuf way roxay samba fatou ndjay gay néna mous kalafo yow rek lañu top jajeuf aïssara ba ñakhirat forebo jajeuf aïssara ba sama xarit sama doom nday aïssara ba contane na ci yow non yow mo ngumala kaño ay saraba na yow sama xarit nga sama way nga sama xarit nga ay saraba contane na ci yow ngay fatou salalah la ma keur wa garab gi ma ngi len di beugé bu baaxa baax chat ba chat sama gaay waaw di remercier bu baaxa baax dabax carrelage et service président ba nek ganda diop di remercier bu baaxa baax el hadj khouma borom ñaari galon yi cheri ndey soxna ak khadi barki yonentou bi le maire Alpha Bokor Kuma mi ngi nonu andax capitaine Aïssa Diongul Bandoul ak capitaine Aïssa Ndiakhirat ñu ngi dem ci wa Ndiakhirat gis ken Alpha Bokor Kuma le maire de la commune de Sangalkam mu ngi nonu di safontek supporter Aïssa Ndiakhirat le maire de la commune de Sangalkam di Alpha Bokor Kuma mu ngi dem ci supporter Ndiakhirat yi
ñaari capitaine la andal alpha bakar kuma ñaari capitaine la andal capitaine ñakhrat ak capitaine aïssa jongul bandou la andal mu ngi nonu di taw alpha bakar kuma l'espoir de la commune de sangalkam l'espoir de la jeunesse le premier magistrat de la commune de sangalkam le king du département alpha bakar kuma mu ngi nonu andal ñaari capitaine capitaine aïssa jongul bandou ak capitaine aïssa pejum ñakhrat barki yonentabi lepp ci commune sangalkam la ndam li gennul commune sangalkam ndam li commune sangalkam ñoko mom ku gagne rek coupe bi commune sangalkam lay fanani li rafet na sa c'est beau l'espoir de la commune de sangalkam djadjef tabarakhuma li mang lay beggé néna tu mérites des cœurs muskala borom khalima djadjef tabarakhuma li contant na ci yow ya ñak ki ñaan tabarakhuma li billahi ya ñak ki ñaan tabarakhuma li beggé na la bu wéré wéré wér yow ak monsieur li yeb barki yonentami waaw waaw mo ngi nonu xalé ba ngi nonu xalé ba ngi nonu papa saw mo ngi nonu l'espoir de la jeunesse mo ngi nonu l'espoir de la commune de sangalkam mo ngi nonu le premier magistrat de la commune de sangalkam mo ngi nonu le king du département mo ngi nonu alpha bakar kuma moy gor moy garmi moy jambar papa saw domi ñay la yag na len wax na len papa saw domi ñay la bu len ko ñaanal ndaysan bu len ko ñaanal ray bu len ko ñaanal ray guddu fan rek saw guddu fan rek saw barki yonentabi lo fi gën di yag muy gën di bax l'espoir de la commune de sangalkam lo fi gën di yag muy gën di bax kenn du mom amul morom ci commune sangalkam amul morom ci département bi papa saw kenn la papa saw kenn la askan bi dañuy gis sen bop ci mom askan bi dañuy content ci mom papa saw taxaw na ku ne taxaw na premier âge taxaw na deuxième âge taxaw na troisième âge kenn du alpha bokor kuma l'espoir de la commune de sangalkam mu ngi nonu xalé baangi nonu xalé baangi nonu mu ngi nonu لا إله إلا الله صوبي أسكن بي مغي نونو صوبي أسكن بي كيغا خامتاني نييب كوي بيغي كيغا خامتاني مانا واخني مانا واخني اي نونم سنغال دنجي كونتي اي نونم ناخ نيت كو امول اي نون امول امول مي اي نونم مان نان لين دي كونتي ناخ باري وونو مغي نونو خالي بي كو ام جوم خالي بي بغا كومينو سانغالكام خالي بي گم كومينو سانغالكام خالي بي كومينو سانغالكام جارال نكو لو ني خالي بي كومينو سانغالكام لا تك سي باكان بي كومينو سانغالكام جارال نكو لو ني سي ادنا مغي نونو خالي baangi nonu mom la ñepp di wër ku ne bëgg na and ak mom ci politique ku ne bëgg na and ak mom ci politique alpha bakar kuma mu ngi nonu ku ñaka ki ñaan nga nonu ku baax gi nonu ku riis gi nonu ko xamantene ni jubo na ak ay mbokam jubo na ak ay famem jubo na ak ay am di jamam jubo na ak wa commune sangalkam barki yonenta bi ku ne talal nako loxo ci politique ñepp ko soxla alpha bakar kuma ndax moy wayu jeunesse bi moy wayu jeunesse bi moy wayu commune sangalkam di wayu commune département de Rufisco kenn du mom sama mo ngi nonu mom lañu tuddé bëss bi la ilaha illallah waaw waaw légui sama gaay légui aïssa jongul banu ñu ngi nonu wa jongol banu ñu ngi non seeni camp aïssa jongol banu de keur ndialo ñu ngi non ci camp yi dañ koy miré wala dañuy miré camp yi wala ñu ngi non ci camp yi aïssa jongol banul fess del ci camp yi wa aïssa jongol banul gis nga len nonu ñu ngi fess del ci camp yi nonu wa waaw ñu ngi fess del ci seeni camp wa aïssa jongol banu de keur ndialo ñoo ngi nonu sama gaay Khalilou Ibrahima Junior Fay neena bonne chance le king du département Alpha Bakar Kuma waaw waaw l'espoir de la commune de Sangalkam mu ngi nonu gis ngeen ko Alpha Bakar Kuma mu ngi nonu mu ngi nonu Alpha Bakar Kuma le parrain moy paré au final bi alpha bakar kuma mo ngi nonu sama gaay ay medun mbay ma ngi lay beggé néna nice na djadjef abdou ndoy ma ngi lay beggé néna muskalaf ziar na la djadjef khalilou ibrahim junior fay néna suñu mayo yi rafet na djadjef way djadjef dé sidi fay la la na ma keur condamna waaw mo ngi nonu
l'espoir de la commune de Sangal comme on nous al ko bokor ko mo ngi nonu sama gaay waaw xale ba gi nonu kula ngalte fala ngoy ngi nonu akama meuna wax ci alfa bokor ko mo akama meuna wax ci alfa bokor ko mo meuna wax ci mom fi ba fajar barki yonenta bi ndax dama fekke lepp fi la mom fek lepp fek barki yonenta bi meuna teul meuna di nelaw ñu yema ne ma wax ci alfa bokor ko mo may wax ci mom ba fajar barki yalla meuna ñu betta ne ma muskalaf lo xam ci papa saw waxal meuna wax ba fajar barki yonent bi ndax lepp yi lama fekk waaw waaw lepp yi lama fekk barki yonent bi waaw waaw sumay nelaw sa ñu yema ne ma waxal ci alfa bokor kuma meuna wax fi ba fajar barki yonent bi dama ko xam dama ko maîtriser waaw waaw xale baangi nonu barki yonent bi cheet de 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 tabarakuma li tabara gatu ma ngi lay bege bu baaxa baax neena fa saw rek lañuy top man waaw waaw ñaka top worul day alfa bokor kuma wa jogul banu lo gi nonu ñi ngi photo wa jogul banu de keur ndjay lo papa lat le grand gardien waaw waaw meilleur gardien du département de l'Ouest que papa lat mom lañ ko nommé sama gaay mu ngi nonu mo def blanc nonu ma sal may blanc bi meilleur gardien du département de l'Ouest que papa lat mérite nako gardien bu mag la papa lat un très gardien papa lat barki yonent bi wa ñakhra di ngi nonu pencum ñakhra do mami tanya ma ngi lay bëgg bu baax baax mami tanya néna les champions na mo nañu len ya jëf mami ta fo ma def ay mami ta waxal fo ma def mami ta waxal fo ma def dama la bëgg nga bëgg ma fo ma def mami ta waxal daba samba ma ngi lay bëgg bu baax néna 100% keur ndjay lo jaje fay waaw sama gaay legi ñu dund no final bu neex sama gaay ku baangi nonu ku bitay kan du werantene day jegi pont bi day jegi pont bi pou bi mom day jegi pont bi fanani jaxrat wala fanani keur ndjaylo jaxrat wala keur ndjaylo mais dal pont bi mom dina ko jegi sama gaay mo ngi nonu bare baangi nonu alfa bokor kuma sama gaay legi mo ngi nonu alfa bokor kuma khalifa ababakar mbaye nena un grand plaisir d'être ici pour ce grand rendez-vous avec le meilleur commentateur du département de Rufisque. Et comme d'habitude, la meilleure équipe de la commune va remporter cette finale. Inch'Allah. Djadjef Khalifa Ababakar Mbaye. Khalifa Ababakar Mbaye, content d'être ici. Au bas, bas. Joxe na ko do an ko abi sama gaay digante aïssa jongul bandul ak pencum jaxirat sama gaay waaw mu nek final bu neex final zonal bu neex attention waaw wa jaxirat ñu erba bi nonu numéro 5 bu aïssa jaxirat passe na ben su numéro 2 bu aïssa jaxirat le numéro 2 bu aïssa jaxirat delu na ben tapé na su capitaine aïssa jaxirat perte nañ bal bi récupération di côté de l'aïssa jongul bandul perte nañ bal bi le libéro de l'aïssa pencum jaxirat def na ben ce sepeur bu ñakhraat le sepeur de la xiyaat def na ben central bu ñakhraat lateral bu ñakhraat mu ngi contrôler bal bi passe na ben simila terrain bi ba tay ñakhraat ñoo conserver bal bi delu nañ passe baaxul ñakhraat ba legi tapé na central gauche bu ñakhraat lateral gauche bu ñakhraat tapé na ben ba tay ñakhraat ñoo air bal bi nonu def nañ ben c'est entre gauche bu ñakhraat wanta jallul ñakhraat ba legi perte nañ bal bi jongul bandul ci plan droit bi bal bi gënë na mami ta goudi ndjaylo mami ta waxal foma def ay fatou samba neena borom khalima tv waxal ma weuse ne ko merena ko torop gisuma sama mayo bonne chance a votre fierté ah giso sama mayo weuse la waron jox mayo gisoko lolou du yonde ci taxaway ci digënté wa passo
attention wa ñexiraat ñoy lool bal bi tous suñu ben la pentum ñexiraat pet nañ bal bi Aïssa Diongul Bandoul ci flanc droit bi Aïssa Diongul Bandoul de Ker Diaylo delu nañ ginaaw Aïssa Diongul Bandoul de Ker Diaylo ñu ngi tabax pour mu gëna baax libéro bu Aïssa Diongul Bandoul tapé wat na ci gardien de but bu Aïssa Diongul Bandoul Aïssa le gardien de Aïssa Diongul Bandoul tapé na ben c'est latéral gauche bu Aïssa Diongul Bandoul tapé na ben c'est excentre gauche bu Aïssa Diongul Bandoul excentre gauche bu Aïssa Diongul Bandoul mu ngay dem masali faute ya faute ya faute ya faute tapa samba néna merci Mouskalafa depuis Gambie merci tout ya jeuf way ya jeuf wa pendum jaxraat delu nañ ginaaw wa pendum jaxraat def nañ ben bu gudd ci kaw wa pendum jaxraat attention Diongul Bandoul de Ker Diaylo ba wa écart nañ tanche bi bal bi gënena touche bal bi gënena touche bal bi gënena touche Ramatoulaye Dramé ma ngi lay bégué bu baax néna jaxraat la ya jeuf way bal bi gënena touche sama gaay bal bi gënal touche touche pour pentum jaxiraat def nañu ben pentum jaxiraat ba légui ñu ngi arbitre ya faute si ya faute faute amna faute amna faute amna faute amna ibou sindoy ma ngi lay bëggé boromkhalima.com jaajeuf way dessé ma ngi lay ziar dila magal bu baaxa baax dila jox sa wat way bu baaxa baax jaajeuf jackson business ma ngi lay ziar bu baaxa baax dila magal bu baaxa baaxa baax dila jox sa wat way coup franc sama gaay coup franc pour pentum jaxiraat suma am coup franc bi baaxna ko fla bi pentum jaxiraat fum ko am baxna domino lan la yow domino bayma wa yow domino yow defa yanga rek yow defa yanga man dama ragal may ko rew yow defa yanga jackson business ma ngi lay beugé bu baxa bax ba yusuf chef de village borom deug bi waw gay way ma ngi beugé bu baxa bax borom deug bi ba yusuf ramatoulaye dramé ma ngi lay beugé bu baax mune bul faté final sangal kam bi wa faté wumako ramatoulaye Cheikh Diop ma ngi lay bëggé bu baaxa baax Cheikh Tidiane Diop Mouskalaf meilleur reporter du Sénégal coup franc attention coup franc pour Aïssa Pendjum Diakhraat fiñu am coup franc bi baaxna arbitre sifflé na coup franc Pendjum Diakhraat def nañ ben gardien de but bi japp nako tranquillement gardien bu mag la tabaragaku ma ngi lay bëggé attention génné na touche tabaragaku bonne chance à votre fierté Aïssa Diongul Bandoul jajeuf way attention pentum jaxraat ba legui la numéro 8 de pentum jaxraat def na ben wande passul kenn ba legui ni ñu ngi surface Diongul Bandoul pentum jaxraat Diongul Bandoul ñu ngi leen di dakh pour ñu genn Diongul Bandoul récupéré nañ bal bi tapé nañ ben Diongul Bandoul dañuy fexé genn sen zone wa Diongul Bandoul de Ker Diaylo ci gina xol na def na ben bu gudd ci kaw Diongul Bandoul de Ker Diaylo ba legui ci flanc droit bi Aïssa Diongul Bandoul pentum jaxraat ñu ngi koy joxante ci flanc droit bi touche Youssef ma ngi lay bëggé néna Mouskalaf une forte pensée pour notre frère Mané Foot way Mané Foot wax nga dëgg Mané Foot ndaysan Mané wa Youssef ma ngi lay bayyi xel bu baaxa baax Mané mu ngi sétane Youssef Mané contane na bu baaxa baax ya jëf way attention ba légui dara amul arbitre néna ñu jouer dara amul ba légui ni wa ñexiraat ci flanc gauche bi ñu ngi naxanté wa Diongul Bandoul ñu ngi jëma yégal Diongul Bandoul bañ nañ Aïssa Diongul Bandoul ñor gi bér bal bi nonu tapé nañ ben ci milieu terrain bi délo wat nañ ko attention ñu ngi jëma yégal bal bi ñu ngi jëma génné sen zone contrôler na ci gina daf na ben bu gudd ci kaw Aïssa Diongul Bandoul de Ker Diaylo wante wa pe jum ñexiraat mbeukal nañ ko gardien bi bi kay way Massamba Seck ma ngi lay bégué néna Mous jajeuf way nena mous jajeuf et bonne chance à l'équipe Ndiaylo notre fierté def nañ ben bu guddou wa pentum jaxraat bal bi gënena touche touche pour Aïssa pentum jaxraat tapé nañ ben Aïssa pentum jaxraat ñu ngi déluat ginaaw pentum jaxraat defaat na ben ci excentre droit bu pentum jaxraat mo conserver bal bi nonu tapé na ben ci milieu terrain bi ba légui ni pentum jaxraat ñu ngi conserver bal bi tranquillement changer nañ jeu bi wante jallul la milieu terrain bu Diongul Bandoul récupérer nañ bal bi attention le capitaine Aïssa Diongul Bandoul def na ben wande bal bi gënena touche Abdoulaye Mané Senior néna yalla ñu yalla may ndam ñu ngi lay bëggé bu baaxa baax Nelson bal bi gëna na touche ba légui ni pentum jaxraat ci milieu terrain bi arbitre néna ya faute c'est ya faute amna Pape Amadou Diallo néna Mous yow amal jam rek jaajeuf way bëggé na la baax Youssef néna Imam Sagnan derrière DB Imam Sagnan lay wax ni machallah Youssef Omar Gay néna Alé Ndiaylo ndam rek pentum jaxraat def nañ ben bu guddou ci kaw wane passu ñu kenn ba légui Diongul Bandoul contre attaque accélérer nañ jeu bi attention Diongul Bandoul de Ker Diaylo tapé na ben sec centre attention Diongul Bandoul excentre
balégi ni balégi Alexandre Gouye bu jangul bandoula Mbidafa Alexandre Gouye bu jangul bandoula centre na ben wanda contré par le défenseur de l'ICP ñu ñakhraat def na ben similaire bi ñakhraat ñu ngi jema yegal bal bi ñu ngi jema yegal bal wa ñakhraat numéro 2 bu ñakhraat contrôlé na def na ben attaquant pour débaler chef wanda amuko ben ñu ñakhraat balégi perte nañ bal bi récupération du côté de l'ICP jangul bandoula AIC jangul bandoula ñoyer bal bi nonu attention tapé nañ ben Alexandre Gouye bu jangul bandoula pass baxul bal bi gene na touche Mbaydam mang lay beugé néna mos Mbaydam la la na ma cœur oh Mbaydam contanta bu wéré Mbaydam nday awo mangara amal jam rek waaw mang lay ñaanal yalla defal la jam nday awo mangara amal jam bu wéré attention jongul bandou de keur ndjaylo def nañu ben jongul bandou ba légui attention lumuy def tapé na ci ginaaw jongul bandou ba légui attention Alexandre Gouye bu jongul bandou lumuy def Alexandre Gouye centre na ba légui ni Alexandre Gouye bu jongul bandoul mo contrôle bal bi yorna bal bi sigi na retrena ben ba légui jongul bandoul ay carte nañ danger bi hé ko fra bi fi ko jongul bandoul am ban lé ko fra mu bax la ñam fi ko jongul bandoul am ko fra bi bax na nday awa mangara mang lay ñaanal yalla yëkëti la bu baaxa baax yalla doli la wër bu baaxa baax nday awa mangara suñu xel mu ngi ci yaw ñu lay ñaanal yalla doli la wër bu baaxa baaxa baax nday awa mangara waaw yalla doli werr sama la arna bu baakha bax wilane baye jey mang lay beugé néna ndjaylo rek ndjagn mbacc laal na ma keur ndjagn mbacc mang lay beugé ndaysan waaw ben joueur jongul bandoul mo ngi à terre safa gaay ben joueur jongul bandoul mais nak soigneur ñu ngi fa waaw wa Croix Rouge ak sapeur pompier ñu ngi fa diko xol Croix Rouge sapeur pompier ñu fa diko xol Aliou Ba ma ngi lay bëggé mu né le but est là wajal len laaz ma ngi lay bëggé bu baax néna day dugg wa Falen ma ngi len di contané bu wër wa Falen barki yonent bi wa Falen dama len bëgg ñu bëgg ma rek ndaysan wa Falen contané bu wër mbayam xuma ma ngi contane ci yow bu baax adama xuma wa boutique ba ma ngi len di baye xel bu baax wa xumen ma ngi len di contane bu wer waye nday soxna job ma ngi lay bege bu baax neena cheri yaay boy yow rek lañu top bark yonenta bi nday soxna job contane na bu wer la ilaha illallah musa saw la la na ma keur sekou jam jamanka neena day raté attention ko franc bi fi ko jongul bandul amna baxna de sama gaay djouf ba amad neena forte pensée à notre frère ndioglo waaw jajeuf djouf amad ñoglo yalla naka yalla genné fa mu nek ko franc bi porté na wali jonne néna ndam rek inshallah aïssa jongul bandoul attention magoutal néna merci muskalaf c'est mamital sama xarit la sama doomu nday la ko franc bi fi ko wa jongul bandoul am baxna attention ko franc bi fiñ ko am baxna jongul bandoul arbitre supplément ñew na ci bal bi door na oh pas mal attention ba légui jongul bandoul keur ñaylo bal bi genné na pas mal dor bi baxna de dor bi baxna pas mal salima de samba aïssa jongul bandoul ndam rek nday roxé wad chéri yaay boy ya wor nday roxé wad néna chéri yaay boy ya wor waaw nday roxé wad kenn du yow nday roxé wad sama jigen sama xarit sama doomu nday contane na ci yow nena chéri yaay boy ya wor ndaysan comme sama xarit la sama doomu nday la nday roxé wad borom ñakhraat ndaysan sama xarit deug la sax billahi walay talay nday roxé wad sama xarit deug la ndaysan contane na ci yow nday roxé wad bu wër nena chéri yaay boy ya wor waaw ay xew tv nena mous xew tv da nga daw rek nena mous ya fi ne jajeuf xew tv ndjagn mbacc ma ngi lay bëggé bu baaxa baax nena muskalaf c ndjagn mbacc jajeuf way spécial won nena ndjaxirat kessé jajeuf way mor gay nena adb rek lañu top ngone fall nena ndam rek jajeuf way ha kon dafa demandé wa gardien de but bu ICP djum jaxraat mo tane nonou gardien de but bu ICP djum jaxraat mo tane nonou sama gaay ndaylo dalaydo
Jailo de Laido bebe yo yo waxa lak sa yaay njaxira de Laido bebe yo yo waxa lak sa yaay njaxira de Laido bebe yo yo waxa lak sa yaay jailo de Laido waaw waaw gardien de but bo ASP ñum jaxelan mo tedd nonu mais soigneur ñu koy xol tabara xumali neena liberté pour mon frère en ami ndioglo jajeuf tabara xumali ma sha Allah ndioglo ya nako yalla gene fu mu nek andi wat ko ndax soxla nañ ko bu baaxa baax merci beaucoup tabara xumali merci beaucoup content nañ bu baax ndioglo yalla nako yalla gene fu mu nek andi wat ko ci jamak salam ami collège job ma ngi lay bëgge bu baax mamita xuma ma ngi lay bëgge neena ma sha Allah ndam rek njaaylo lañuy top xew tv neena mous mangi dibiteri badara waaw waaw genné na sabari ah badara genné na sabari ak gaaw ci genné sabar badara badara ak gaaw ci genné sabar mom khas min khas mu genné sabar ciara ji safna la lo rek badara genné sabar neysan e ndagn mbaj ma ngi lay bëgge bu baaxa baax dene même bay dam gey xana amul connection non mu ngi sétat bi tay da ñew sétat attention bal bi genat non yol bi genat non sidi fay la la nama keur pendum jaxraat ñoom momi wa tous tous nañu wante baxul ba legui ni jongul bandu le keur ñaylo ñu ngi naxante pour genn sen zone jongul bandu le keur ñaylo def nañ ben bu guddu wa jongul bandu le keur ñaylo wante jallul ba legui ni pendum jaxraat jongul bandu le keur ñaylo ñu ngi naxante pendum jaxraat jongul bandu le keur ñaylo similaire terrain bi ñu ngi naxante similaire terrain bi ba legui ball bi posé gul jongul bandu le keur ñaylo récupérer nañ ball bi tranquillement def na ben sec centre gauche bu jongul bandul adama zalé mo yor ball bi nonu jappé na wante passe baxul ball bi gënëna touche ndey fatou sila néna wa won ñu supporter dañu sori ndey fatou sila ndey dañu sori gis nga fele en face gis ngeen supporteru ñexiraat ño nek neulé supporteru aïssa jongul bandu ño nek neulé dañu sori attention tous pour aïssa jongul bandu de keur ñaylo def nañ tous bi aïssa jongul bandu de keur ñaylo aïssa jongul bandu de keur ñaylo def nañ ben lañu def ci kaw ba légui jongul bandu de keur ñaylo ci flanc gauche bi attention def na ben centre ba légui jongul bandu ñoer bal bi attention ada oh dox na ci bal bi est ce que gañuul non jukna ba legui jongul bandul la masali def na ben lay gay attention def na ben c'est lateral gauche bu jongul bandul masali def na ben attention fulana lumuy def des centre wala numéro 6 bu jongul bandul philippe plap def na ben centre contre nango corner jongul bandul mu ngi pousse xew tv neena badara neena dañuy door 2-0 en badara neena 2-0 waaw kay way corner pour aïssa jongul bandul de keur ndjaylo corner sama gaay jongul bandul de keur ndjaylo tek nañu corner bi ndey fatou jack neena ndjaylo kessa jajeuf ndey fatou jack corner pour aïssa jongul bandul de keur ndjaylo tek na corner bi arbitre siblena def na ben ce point de penalty bi bal bi nawna bal bi gëna na 6 mètres daf nañ ben wa aïssa jong wa aïssa pentum jaxraat daf nañ ben bu gudd ci kaw aïssa jongul bandul de keur ndjaylo attention ci plan droit bi aïssa jongul bandul ñu ngi naxanté pour jema yégal bal bi aïssa jongul bandul de keur ndjaylo ci plan droit bi def na ben profondeur attention ñu ngi surface pentum jaxraat jongul bandul dégager nañ ko écarté nañ danger bi pentum jaxraat ba légui ni jongul bandul de keur ndjaylo attention ñoyer bal bi ba légui perte na bal bi pentum jaxraat delu nañ ginaaw pour défar mo gëna baax pentum jaxraat ba légui média jaxuma ma ngi lay bëggé bu baax pentum jaxraat perte nañ bal bi jongul bandul de keur ndjaylo
def na ben ci massali attention massali dindi nako jallul ba legui ni jogol bandu de keur ndjaylo ñu ngi essayer wat flanc gauche bi mu ngi essayer wat ci flanc gauche bi attention jogol bandu def na ben bal bi gëna na touche meta jaxuma neena mos abissaw mo ngi lay suivre elle vous dit merci jaje foi abissaw ma ngay bëgge ba centre pour la sa jongul bandu de keur ndjaylo attention ñu ngi surface jongul bandu de keur ndjaylo dor bi dalul pentum jaxraat écarte nañ danger bi complètement écarte nañ danger bi pentum jaxraat bal bi gënena amagul waaw ba legui ni jongul bandu de keur ndjaylo ñi ngi naxante ak pentum jaxraat jongul bandu de keur ndjaylo ñi ngi naxante ak pentum jaxraat youssef ma ngi lay bëgge bu baaxa baax jongul bandu ñi ngi jema yeggal bal bi attention lu muy def partenaire am lay cherché def na ben jongul bandu duggal ni surface yi jongul bandu de keur ndjaylo lu ñi def retrait na ben wante jallul pass bi amul doole jongul bandu de keur ndjaylo ba legui xoj nañ pentum jaxraat ci kaw arbitre bi lana youssef neena ndjogulo un digne fils de keur ndjaylo toute la population du village te rend hommage tiens bon grand frère yalla baxna jajeuf youssef naissan madame bay neena ndjaylo rek jajeuf way bege nañ len bu baax baax bulma joy no banana bulma joy no personnage bal bi jongul bandul contre attaque pour massali accélérer na japp na ben wande passul ken arbitre revenir na ci faute bi ñewat na ci faute bi mamadou wade ma ngi lay bégué laal na ma cœur jajeuf way mamadou wade bégué na la bu baaxa baax c'est ça ñaylo ya ma jaral de mamadou wade laal na ma cœur ba legui ni jongul bandul delu nañ ginaaw pour defar mu gëna baax jongul bandul de keur ndjaylo ñu ngi defar pour mu gëna baax capitaine de lay sa jongul bandul tapé na ben delu wat nañ ginaaw libéro bu jongul bandul tapé na lateral gauche bu jongul bandul tapé na capitaine ay sa jongul bandul changer na jeu bi def na ben su numéro 10 bu jongul bandul tapé wat na ben war ben jongul bandul ñu ngi def une ñu ngi def ben jongul bandul ada zalé tapé na ben lateral gauche bu jongul bandul passe na massali attention dindi na ben ada zalé dougal surface retrait attention jongul bandul ken nekou fo def na retrait wande ken nekou fo jongul bandul ba legui dougal nañ surface jongul bandul attention def nañ ben jongul bandul keur ndjaylo ba legui xoj nañu ndexraat ci kaw jongul bandul def nañ ben centre premier attention gardien bi japp nako tranquillement desan Ahmed Dia neena mos yarna la jajeuf way Omar Gay laal na ma keur Mamadou Ndour ma ngi lay bege bu baaxa baax def nañ ben dégagement bu gudd ci kaw jongul bandul ba légui yor nañ bal bi attention lateral gauche bu jongul bandul tapé na ben ci Ada Zalé pass baaxul concentration Mamadou Ndour neena ki a gagné sur le match à Youssef Nene et merci à ce grand Tom, le maire de la commune de Sangalkam, un vrai travailleur. Djadjef Youssef, Mamadou Samba Diallo, Begenala Nene, Djongul Bandul, Def Nanyu Benan, Pentum Jakhirat, Wanda Djalul, Djongul Bandul de Keur Ndjaylo, attention, wa Djongul Bandul, Conte, Def Nanyu Benan, c'est capitaine bu Aïssa Djongul Bandul, Def Nanyu Benan, Bukudu, Massali, pas mal. Passe bu ëpp, mo gën passe bu gatta. Pass bu gatta pas mal capitaine pass bu baxna ba legui pentum jaxraat ñu ngi dégager nañ daf nañ engagement bu guddou pentum jaxraat attention mbekat nañ ko Aïssa Diongul Bandul keur ndjaylo massali dagoy dindi wala def na ben attention langue baxul ba legui ni conte delwat na ginaaw ben capitaine bu Diongul Bandul changer na ben c'est Alexandre droit bu Diongul Bandul tapé na ben ba legui Diongul Bandul jallu ñu gaay ñu ngeen contré dé wa ñeexraat ñu ngeen contré waaw xana mani ba jox xana do fi jaar
lolou la wañi xalat di def mbay xuma neena cheri yaay boy li ngay reporter neexna jajeuf mbay xuma ma ngi lay beggé bu baaxa baax adation ba legui ni penjum jaxrat deglu nañ ginaaw penjum jaxrat def nañu ben penjum jaxrat ba legui acc nañ ben bu guddou acc nañ ben bu guddou simulateur bi le numéro 6 bu penjum jaxrat kat wat na ben ba legui ni penjum jaxrat pet nañ bal bi arbitre la na faute mor gay ma ngi lay beggé bu baaxa capo ma ngi lay beggé bu baaxa baax capo neena je supporte jongul bandoul mousse big up à toi très bon travail jajeuf way setouk imam lay neena ndjaylo dougalal jajeuf way Ndaysan penjum jaxrat daf nañ lo dégage penjum jaxrat ci kaw daf nañ lo dégage attention penjum jaxrat ñu ngi dem ci zone keur ndjaylo ñu ngi dem daf na ben bu guddou gardien bu mag la papalat placement la am placement gardien bu mag la la ilaha illallah ba legui jongul bandoul de keur ndjaylo tapé wat na ben central droit bu jongul bandoul tapé wat na ben ci libéraux bu jongul bandoul de libéraux de la c jongul bandoul tapé na ben ci lateral gauche bu jongul bandoul pour qui def na ben ci ada wanda jallul ba legui ni jongul bandoul de keur ndjaylo peñum jaxrat attention jongul bandoul de keur ndjaylo tapé nañ ben langue moyeur bal bi nonou accélérer na jobi profondeur ba legui ni jongul bandoul de keur ndjaylo attention jappat na bal bi tranquillement passe baaxul ahmed samba neena ayc ndjaylo kessa jaje fway bay modou jane neena ndjaylo raj inshallah jaje fway neysan ba legui ni penjum jaxrat ñom momi touche penjum jaxrat daf nañ ben touche penjum jaxrat attention wa jongul bandul baara nañ len capitaine daf na ben wande pass bu baaxul penjum jaxrat ñu ngi jema yek daf na ben centre gauche bu penjum jaxrat l'excentre gauche de penjum jaxrat lumay def da koy dindi wala déposer wala jallul contre nako sama gaay waaw ay youssef ma ngi lay beggé bu baax mor gay néna do nitu fi papalat waaw mohamed diallo néna merci de nous avoir permis de suivre à 600 km de Dakar je suis à ndium fouta jajeuf way beggé na lu baax aline fay néna adazale kessa jajeuf aline fay président btp ma ngi lay beggé bu baax mamadou omar diop beggé na lu bu wéré jongul bandou daf melni dañuy def changement la essé jongul bandoul amna koy wajja duggu changement lañuy wajjal jongul bandoul changement lañuy wajj aïssa jongul bandoul de keur ndjaylo mom lañuy wajj attention jongul bandoul de keur ndjaylo penjum jaxrat ñu ngi naxante ñu ngi jema yegal bal bi penjum jaxrat ba légui arbitre siffle na faute waaw penjum jaxrat ñomé faute Fatou Ndiaye néna coupe rek Fatou Sibi néna ndjaylo rek Amadou Dione néna ndam rek inshallah jaa do de Amadou Sawa néna ndjol vous supporte ndjol sama xarit ndaysan sama doom nday ndjol ki ma wara bolal ba legui gisuma ko ndjol ndjol ma da nga door affaire bi ndjol baana rek Fatou Ndiaye ma lay beugé Mamita Nia néna ya tax namuñu stade waaw tok sa kër lal sa café tek sa pastef muskalaf borom khalima dila ko may and rek yow ya bëgg lu yomb Mamita tok sa kër tek sa café lal sa xal pastef di seral muskalaf coup franc pour benjum jaxrat attention def nañ ben direct gardien bu mag la barki yonent bi billahi gardien bu mag la non billahi placement la am papalat wor na yalla liñ ko jox meilleur gardien da nga mériter placement la am non ba légui ni jongol bandou de keur ndjaylo ñu ngi tapé wat jongol bandou de keur ndjaylo ñu ngi jema yegal bal bi Mamita néna tok sa galé tek sa café di lek sa xal di jakarlo muskalaf lolu yomb na attention jongol bandou de keur ndjaylo def nañ ben centre gardien bi bu jogo bu ñaxrat waaw genn nañ dal japp bal bi tranquillement Mamita li nga bëgg yomb na c'est Mamita yeen limu wax yomb na de tok sa galé di nan sa café di lek sa xal jakarlo écran bi muskala di reporter Mamita lolu yomb na de c'est waaw wax ma foma def Mamita ay way Mamita foma def
dama la bëgg nga bëgg ma fo ma def fami ta ma nglay wo ba légui mami ta mëno uyu ci ah pap ndoy ma nglay bëggé néna bëggé waaw waaw ngone fal néna ndam rek inshallah ja ngeen jëf way muskalaf ñaata ñaata c'est boy xana xolo ci kaw score bi xana xolo ci kaw bu amagul jongul bandul moy def changement jongul bandul moy def changement ndey fatou sila néna yalla yalla la palchat papa la touf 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 gardien bu mag la billahi kan moy gena adama zale numéro 5 bu kër ndjaylo zale la ya zale la adama zale la numéro 7 bi moy jongul bandu do kër ndjaylo zale mo waaw waaw ba légui ni waaw waaw neysan mami da nya neena ci xol bi la la def waaw kay way mami da yaangi doga ñew mami da yaangi doga ñew waaw mami da yaangi doga ñew ci xol bi nga ma def contane na barki yoronte bi contane na attention jogul bandu do kër ndjaylo def nañu ben bande baxul mami da bal na la lima la naron yek yep bi nga ne ma ci xol bi la la def rek la la bal waaw malay wo ci suwo ba legi mami da foma def dama la bëgg nga bëgg ma foma def ngay aju neena ci xol bi la la def barki yoronte bi mami da borom 100% jaylo manam mom dañu yag nak mami da fekkene sama dembo mami da fekkene sama dembo de ndaysan metti won na lol mom rek la gissone ndaysan mami da mu defal mo ndaysan oh lepp mo numaka wax ci kaw mami da faté mo dembo ndaysan metti won na lol ndaysan attention jongul bandul keur ndjaylo def na ben centre wanda jallul balegi jongul bandul benjum jaxraat oh ko frami benen coup franc bi baxna lay benen coup franc mami ta neena su xol bi la la def badara jagna waaw neena cafe gi cheikh mbay diouf waaw ar gi ya jeuf way mami ta waaw yaay di re dila wo su ba legi foma def ngay aju foma def ngay aju way yow su xol bi la la def amen ta ma ngi lay bege neena abi saw neena ñettel yi ñoko yor ah ñettel yi ñoko yor xama gaay di ñaan nan lañ koy waxe sax awa yaay ñaarel tante ñettel lan la abi sax wax ma ñettel lan la comme ñettel yi ñoko yor awa yaay ñaarel tante ñettel lan la abi sax wax ma ñettel lan la comme ñettel yi ñoko yor man dal dina deg ñu nan awa yaay ñaarel tante ñettel xawma lan la nak waaw pap boy ndoy neena muskalaf ye rek yow rek lañuy top reporter li ngay reporter mo neex pap ndoy forum kunu ndiajeuf yaay boy loy re man li ngay re la xamul lan la wax ma loy re ma xam ah wallahi ba neena njaxiraat rek waaw ma baba drame neena jajeuf muskalaf amzo neena muskalaf borom khalima departement bi jajeuf way awandoy neena ñettel mbindan awandoy baye ñettel du mbindan de awa yaay ñaarel tanda ñettel lan la leral len ma lolou koufra bi fika aïssa jongul bandul am baxna ndey fatou sala ma ngi lay bege neena deugala de billahi muskala borom khalima ddf jeuf day fay kessay ja jeuf koufra aïssa jongul bandul def na ben dama dessé cadre ndey fatou sala kontana ci yow yaay boy neena beuri jam rek beuri jam mo tax ngay de waaw kay wa yaay boy beuri jam rek mami da nya ma ngi lay bege bu baakha baax jongul bandul def nañu benna mami da nya ma ngi ñew attention jongul bandul ba legi penjum jaxraat jongul bandul fot ya mami da neena wa jaxraat tit nañu de waye may len ñu kan yi bok def suñu ñu def suñu manin mami da neena wa jaxraat tit nañ de may len ñu kan yi ñu def suñu manin loolu la mami da wax may len kan yi wa jongul bandul ñu def sen manin daba gay ma ngi lay bege bu baakha baax ndaysan abdou ndoy ma ngi lay bege
def nañ ben jongul bandul contre wat nañ ko attention jongul bandul de keur ñaylo langa mo yor bal bi nonu mo ngi naxante langa mo ngi naxante attention def na ben action ma ben jallul benjum jaxrat ñoy rat bal bi nonu benjum jaxrat ñu ngi jema genn sen zone ñu ngi jema genn sen zone benjum jaxrat def na ben ba legi benjum jaxrat accélération crochet na wat na jallul dara xewul arbi neena dara xewul ya rien Ousseynou Samba mang lay beggé neena Mouskalaf ya fi ne ndagn doy ya jeuf way Fatou Sibi neena Mariama Sibi neena awa yaay ah Mariama Sibi neena awa yaay waaw awa yaay waaw Mariama Sibi contane na bu baakha baax andu gaal awa yaay lañ wax ñaarel tante ñettal la xamul la waaw ñettal la xamul lan la luñ koy wax xawmako waaw bay modou jonne ma ngi lay bëgge bu baaxa baaxo pencum jaxraat ay sa jongul bandul na football nañ 31ème minute de jeu bu amagul ahmed dia ma ngi lay bëgge neena abi saw neena awa yaay ñaarel tante ñettal badjen ok abi saw neena awa yaay ñaarel tante ñettal badjen waaw ñettali felu nañ abi saw neena awa yaay ñaarel tante ñettal badjen barki yonente bi ba legui ni penjum jaxraat jongul bandul penjum jaxraat bal bi gënena ciment xew tv neena badara neena awa yaay ñaarel tante ñettal badjen waaw kay way badara geewal bu mag bi waaw kay lool la soxlo won badara merci beaucoup abi saw tamit lool la wax neena awa yaay ñaarel tante ñettal badjen wa kon ñentel la lool la indi laaj kon ñentel la ba legui ni arbitre neen sifflé na faute waaw badara neena Mouskalaf Mbaye Diouf neena joueur yi jël ci wuñu sen tas café yeen dal café rek ngeen mëna may joueur yi amu len lu ngeen len may lu dul café badara dul lak dibi bu baax ray ben xar jox ko joueur yi muy sara ñu jox café joueur yi attention wa benjum jaxraat ñu ngi naxante benjum jaxraat def nañ ben prabi bana de dori bana de dafa cadre wu lay me bana dafa cadre wu lay me bana oho dori bana de dafa cadre wu lay me bana waaw Makhtar Sylla neena kunun Mouskalaf ñongi lay bege wa kunun mang leni bege bu baax Makhtar Sylla jajeuf nday soxna mbay la la ma keur xew tv mang lay bege bu baax sayidina rasoul neena ndiaxiraat sama dekk jajeuf nday roxey wada neena ñettel umpañ nday roxey wada neena ñettel umpañ ah ñettel umpañ nday roxey wada ya joge nday roxey wada lo xam ci ñettel umpañ nday roxey wada neena ñettel umpañ ay nday roxey wada lo xam ci lolu neena ñettel umpañ awa yaay ñaarel tanda ñettel badjen ñettel umpañ sey lolu la ilaha illallah ba legui ni jongul bandu keur ndjaylo def nañu ben ba legui ni konté bal bi gënana nday roxey wada yow lo xam ci ñentel ba legui ni jongul bandu keur ndjaylo dégagé nañ ko gënana jongul bandu keur ndjaylo ba legui toujours jongul bandu keur ndjaylo ñu ngi écarté danger bi dégagé na def na lo dégagé jongul bandu penjum jaxraat sumu terrain bi amna joueur penjum jaxraat bu nek à terre ben penjum jaxraat bu nek à terre waaw ben jour penjum jaxraat bu nek a terre ndeysane baye modou diané néna ndjaylo sama dekk serigne sek ma lay bëggé néna ñu jongul bandul benno rek cheikh mbacké néna penjum jaxraat rek xew tv néna ñetté mbam xew tv néna ñetté mbam lo waxé xew tv ndeysane Papo Ndoy néna paré le final AEC Ndiagne Doy ñu andi ndam inshallah andak AEC borom Khalima jajeuf way Papo mang koy paré kay finalu Ciossane ak Ndiagne Doy way yow kuma fa deug néma ma sa Papo na sa xel dal lolu kuma fa deug néma ma sa boy Ndeysane le 20 la le 20 la waaw final bi le 20 la de waaw final bu yaatu kay
final bu re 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 billahi mo ñu wad ni la ilaha yeah wa ñoo ñu ngi paré final bi yeah revanche la la gëna yaakaar wow ak kërëm do revanche la confirmation wow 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 cédé bëgg do ron daal wow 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 du dar koy doon wow waye ñu xamné mo di ñan doy ak josan wow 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 loolu jaaxal ñëpp loolu mo jaaxal ñëpp kuy door dina leer la fay ina leer ak impro tv waaw kay way waaw dama leer conference waaw waaw amna jour benjou jaxrat bu nek a terre waaw waaw ay saw len saw neena en tout cas ça joue pas waaw waaw pap racine banga neena ndam rek inshallah 100% ndaylo mustapha ndem mustapha demba neena ciosan rek jajeuf way pap boy ma lay beugé ndessa apo sile apo apo jongul bandul deuker ndaylo attention jongul bandul perte nañ bal bi fentum jaxara ñu ngay jema dem coup franc amna may dul jël carton waaw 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 xëc bi nga xëc da ngay jël carton c'est normal da fay jël apo sile lu ci moma jaaxal mom lay laaj apo sile mi ngi ma way lu ko ko lu ko parce que da ko ci gaay dem ci gaay nenañ bu ñu dem ci gaal apo sile ñu jël ci après supporter wax ñu supporter nak ñoom ñoo jël way bi xamna way bi da lay neex ñu jël ko legi ñep ay lebu len supporter yep ay lebu len ko ñew ne apo sile apo sile attention attention jongul bandu de keur ñaylo jongul bandu de keur ñaylo attention benjum jaxrat papalat encore papalat dafa am position manam position la la lay am quoi voilà gardien bang la voilà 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 lolo la position da kay am meilleur joueur jongul bandu waaw waaw jël na la attention jongul bandu de keur ndaylo ci plan droit bi ñu ngi naxante jongul bandul bangul bandu de keur ndaylo jongul bandul ci plan droit bi ba legui ni jallul la jongul bandul def nañ ben bu guddou ba legui jongul bandul la mbeuk nañ ko pour mu genn wa penjum jaxraat ba legui penjum jaxraat dégage nañ def nañ long dégage bal bi genn na long dégage wande wa jongul bandul mbeuk nañ bal bi penjum jaxraat jongul bandul la sif nako conté conté tapé na ben ci lango oh jallul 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 ba legui ni numéro 2 bu ay penjum jaxraat def na ben wante jallul ba legui arbitre la na tabara gakku mang lay bege neena ciosan ciosan du dara ñan doy kasse mustapha demba neena tabara ma lay dor rek waaw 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 benn joueur penjum jaxraat mu ngi à terre benn joueur penjum jaxraat zeus gien maa ngi lay bëgge nee na mous tey moom jaxraat rek aha zeus gien nee na mous tey moom guddi guddi jaxraat la ilaha illallah ah dinañ se daan ndax dama rus ñaar quoi jaxraat samay xarit lañ nay roxe wadda ak aissata ba ak sama sëriñ yasin ñas ndeysaan dama leen a rus moo tax ndeysaan yasin ñas nday roxe wadda aissata ba samay xarit lañ samay doomu nday lañ ndeysaan waaw waaw bay ñas nee na ndaylo 100% omar fay nee na bonne chance à ndaylo jaajëf waay ndeysaan apo sile apo sile apo ndeysaan Ahmed Dia Ahmed Dia lo bind Ahmed Dia lo bind Aissata Ba neena yow rek lañuy deglu barki yonent bi xamna na yang ci ligne bi Aissata Ba sama doomu nday nga yow Aissata Ba attention Conte attention accélérer na bal bi Conte accélérer na crochet wat na def na ben passe baxul récupération diko dara lay sé ñaxiraat lay sé pejum ñaxiraat perte nañ bal bi arrivé nañ ñu jouer jongul bandul accélérer nañ jobi def na ben attention attention numéro 7 def na ben centre ba légui ni gardien na but bu ay sé pejum ñaxiraat japp na bal bi tranquillement waaw waaw Aissata Ba sama doomu nday Aissata Ba ndeysaan sama xarit la billahi lu ma metti da kay metti Aissata Ba sama xarit la mo yaasin ñas
ak nday roxé wad samay xarit lañ ndaysan ndaysan ma ngi leen di bëggé bu baax nit warul faté demb lu mu metti metti waro faté demb té man duma kuy faté demb ay sadaba yasin nyas nday roxé wad ah samay doomu nday ndaysan la ilaha illallah ada shaw bal bi gënena fallu jëen ma ngi lay bëggé bu baax seynu sayidina rasul nenañ dina la gagné tay duma la may nada waaw fair play rek bay assise nena sama waji lo reporté wul baxul barki yonenté bi bay assise sayna bu gay nena njay lo rek coupe bi ñoko mom jajeuf jaju jona nena jajeuf muskalaf jackson business jaju jona ma ngi lay bëggé jackson business waaw ndaysan tierno bu sangal kam ma ngi lay bëggé tierno mouvement fipu tierno bu dama ñaal ma ngi lay bëggé bu baaxa baax ay sa daba nena billahi ndaysan man ak yow du tay billahi wallahi du tay ay sa daba du tay nit warul faté demb ay sa daba nit warul faté demb man ak yow du tay yagna mo tax nit du faté demb barki yalla ma ngi lay bëggé bu wéré wéré ay sa daba sama xarit sama doom nday ndaysan kon dan ci yow rek waaw fot sama gaay sekou jamanka nena kubbi day djegi pont bi fanani ndiexrat waaw kubbi mom tay mom ken du werantane day djegi pont bi tay mom day djegi ba xamuñ da day fanani day djegi ndiexrat djegi wala ken yaay mo mais da mais bi mom yar na mom day djegi bi djegi fofu la c'est comme mak day djegi waaw bi djegi wat force la waaw maka rak la rek djena day djegi Abou Bakri nena ndam rek inshallah penjum ñakhara jajeb Abou Bakri ba attention jogul bandu de Keur Ndiaye lo pertan nañ bal bi Abou Bakri ba ma ngi lay bëggé bu baaxa baax jajeb way Ahmed Dia nena ñettal la pa bi aimé dama gay nena 100% jajeb Sayer kunun rek lañu top jajeb Sayer ndaysan Khalilu Ibrahima Junior nena kubbi du romb Ndiaye lo tay lolu ndaysan ay puy jaaj ma ngi lay beugé sama xarit attention jongul bandul def nañu ben baf nañu ben jongul bandul wante wal ñexiraat contre nañ len wa jongul bandul arbitre bi lena puy jaaj ñena muskalab ndiaye lo et la meilleure équipe du département yalla na yalla may len ndam jaajeuf puy jaaj sama xarit sama doomu nday puy jaaj waaw puy jaaj sama xarit sama doomu nday neno muskalab del tede ndiaxanaay sa équipe yep ndax yow commune sangal kam ñepp lay bëggé ñepp lay safo ñepp la bëgg loolu lama puy jaaj wax mu neewon motax del tede ndiaxanaay ndax fo dugg am nga fa soppé am nga fa ñu la bëgg ndaysan jaajeuf puy jaaj al haji khalifa mbaccio neena sa way reportel match bi waaw ma lay bëggé el haji malik mbacc ma lay bëggé bu baaxa baaxa baax daba gay ma lay bëggé bu baaxa baax attention ndaysan def nañ ben wa asc penjum jexraat waaw puy jaaj ma lay bëggé neena muskalaf yalla na la yalla may la télé bu mag ci barké alcorane amin way puy jaaj neena ma yalla ma lan non kuma na ramay ñaarel la dama kay may impro cameraman bele cameraman a cheikhou cheikhou amul ah waaw bu impro bëggul rek ma jox la ko ay puy jaaj cheikhou neena bëgg na cheikhou bu impro waaw baaga wax puy jaaj cheikhou mu ngi lay bëggé cheikhou neena bu impro bëggul rek jox ko non cheikhou dañ koy jox puy jaaj dañ koy jox ay puy jaaj joxal ñaarel bi cheikhou impro day seral waaw attention jongul bandu de Keur Ndiaye lo ba legui wa jongul bandu de Keur Ndiaye lo ba legui bal bi gënena ahmed dien ma ngi lay bëggé bal bi gënena penjum jaxraat attention penjum jaxraat def nañ ben wa penjum jaxraat tapé wa na numéro 2 bu penjum jaxraat mu ngay dem coup franc amna c'est normal coup franc la waaw 1 minute traditionnel 1 minute 1 minute voilà ma ngi leen di bëggé bu wéré arrêté ndaysan coffre bi fi ko penjum jaxalat amna fi ko am baxna el hadji mali ndjay neena a muskalaf tit na de loy tit coffre pour penjum jaxalat coffre fiñ ko am baxna fi ko wa penjum jaxalat am coffre bi baxna
fiñ ko am baxna jëlina élan fi mu am coup franc baxna jëlina élan arbitre sifflena dawna ci bal bi defna ben centre oh oh mayna de pas mal bien joué baxna batay baxna wa du yomba de dañ ñu bari dañu ko gëna di jongu ba du de dañu rek door jalla non du yomba peñu jëkëra dañu paré final bi nga paré attention peñu jëkëraat ñom momé corner pour peñu jëkëraat tek nañu corner bi arbitre sifflena peñu jëkëraat arbitre sifflena centre c'est pas cadré wow midan sama gay 0-0 midan sama gay 0-0 legi sama gay legi midan 0-0 legi une petite passe de pipe après je reviens sama gay ASC Diongul Bandoul nek na ASC bi gëna max département de Rufisque ken dotu ko présenter ci région de Dakar touram agna fune ba law ci rew mi yep ku ko xamul deg nga ko ndax jaloore yu mu def ci football lu upp fukki at muy tagle trophée yi luñ fi tek mu jël ko football na ñetti yoon finale départemental 2016 sans verdict 2018 mu jël coupe bi jéggil ko pont bi 2023 bi ñu nek ni mu jëlat coupe bi jéggilat ko pont bi dañu nek coupe de jigu pont bi ASC Diongul Bandoul wone wat na bopom ci département de Rufisque mo fi tek tank ken du ko lam lamé teural na équipe yu mak yépp dal di jël coupe départemental bi Diongul Bandoul Dakar Diaylo coupe bi djéggi won na pont bi waye djéggi won na pont bi coupe bi ni wani yëkëti ASC Diongul Bandoul liñu ci néméku nak té gëna neex moy ginnaw biñu jëlé coupe départementale bi dañoo jëlalé meilleur gardien du département ñu gën ko xamé ci Papa Lat meilleur buteur Massali meilleur joueur du département Chomban meilleur coach Yes Diop ba nopi nak ñenn ci joueuru ASC Diongul Bandoul ñu sélectionné len ci 11 titulaire équipe type bu département de Rufisque ASC Diongul Bandoul dal neexul ba neexul moy champion fi ci département de Rufisque ASC mo baangi nonu Diongul Bandoul Dakar Diaylo billahi kan do ay say Diongul Bandoul coupe djegi won na pobi Fay Builder BTP Fay Builder BTP travaux immobiliers et construction topographie études de sol ingénierie architecturale et plans Fay Builder BTP nous sommes spécialisés dans la pose et réalisation des gazons de football synthétique avec une expérience avérée Fay Builder BTP a exécuté la réalisation de la plateforme de Golf Olympic Club de l'international sénégalais Pap Aliou Ndiaye, la réalisation de la plateforme et la pose de la pelouse des Calence Football Center et gère également l'entretien de la dite pelouse de l'académie située au Lac Rose, a également réalisé un mini-foot à Palal Kess, gère également l'entretien de la pelouse du Stade Ngalem Diouf de Rufisque. Et actuellement, Fay Builder BTP est en train de faire la remise de la plateforme des United Academy de Kerr Ndiaylo. Avec une équipe dynamique, compétente et professionnelle, avec son président directeur général, M. Aliou Faye, ingénieur de conception en génie civil. Contactez Fay Builder BTP au 77 451 28 64 ou bien 77 430 50 36 ou bien par mail faybuilderbtp@gmail.com. Fay Builder BTP, nous sommes situés à la cité Nouvelle Horizon, villa numéro 9, à Kerr Ndiaylo, dans la commune de Saint-Gelkam, sur la route des Rufisques. Fay Builder BTP, votre satisfaction, notre fierté.
mané yeen jigen ñi bëgg lu baax bëgg bëggal seeni alaaji as ak seeni njaboot kay leen jëflante ak Amine Ben Sow ndax xéetu jeen yu baax yu sel yépp mom moko yoré mané ndugu daal da fay and ak jeen yu muccu ayib té am mana déglu leen bu baax ma wax leen am nañu seud ciof yaax beur toje am nañu jeen wal yo xamantene ni dañ ko def ci sachet neex lool ci ciébu jaga la ilaha illallah mané am nañu kassaw am jeunu firir sompat dorat mané li yépp nak mbokk yi bo len ko soxla Amine Ben Sow dala koy defal livraison à domicile da ngay tok fi nga tok rek wote ci numéro bi ñu andil la ko fa nga nek te do ci fay dara mané Amine Ben Sow dal mo ngi fi ci keur ndjay lo ci région de Dakar waye tamit nak ñoo ngi sacré cœur liberté 6 almadi dakar plateau zone de captage mariste ba touba kaolak tiwawan Amine Ben Sow da fay def livraison gratuite Amine Ben Sow dal ndawal fi ci Sénégal mo fi tek tank c'est say bo rafet mo la def dalin ko tay di je ñu ngoro la nga bax tak la nga bax bi nga sey sey nga gëna bax sey si wo yëngal kër ge dalin ko tay bi je gor day am doole da bax carrelage nek ay ndaw yu xarañ lool mën seeni métier diko tek ci yoon nek ay professionnels ci walum carrelage di liggey liggey bu muccu ayib set wicc andax professionnalisme da bax carrelage et service fune lañuy dem ci Sénégal difa wone sen xarañté da nga bëgg qualité bëgg lu garantie bëgg lo xamantene ni kuko gis ne aw law li de rafet na dé gawal gaw set ci da bax carrelage et service ñongi fi ci kër ndjay lo numéro téléphone ba 77 964 73 17 wala nga woté ci 76 928 08 wotel gaw ñu fajal la sa soxla ci ni nga ko bëggé mané expérience dal moy def différence dabax carrelage et service pose carrefour Sénégal ñoo ci mën ASC Jongul Bandul nek na ASC bi gëna max ci département de Rufisque ken dotu ko présenter ci ces régions de Dakar touram agna fune ba law ci rew mi yépp kuko xamul dégg nga ko ndax jaloore yu mu daf ci football lu upp fukki at muy tek le trophée yi luñ fi tek mu jël ko football na ñetti yoon finale départementale 2016 sans verdict 2018 mu jël coupe bi jéggil ko pont bi 2023 bi ñu nek ni mu jëlat coupe bi jéggilat ko pont bi dañu nek coupe de jigu pont bi ASC Jongul Bandul wone wat na bopom ci département de Rufisque mo fi tek tank ken du ko lam lamé teural na équipe yu mak yépp dal di jël coupe départementale bi Jongul Bandul Dakar Ndialo coupe djéggi won na pont bi waye djéggi won na pont bi coupe bi di wali yëkëti ASC Jongul Bandul liñu ci néméku nak té gëna neex moy ginnaw biñu jëlé coupe départementale bi dañoo jëlalé meilleur gardien du département ñu gën ko xamé ci Papa Lat meilleur buteur Massali meilleur joueur du département Chomban meilleur coach Yes Diop ba nopi nak ñenn ci joueuru ASC Jongul Bandul ñu sélectionné len ci 11 titulaire équipe type bu département de Rufisque ASC Jongul Bandul dal neexul ba neexul moy champion fi ci département de Rufisque ASC mo baagi nonu Jongul Bandul billahi kan do ay say jongul bandul kubi jegi won na pom bi jegi won na pom bi fay builder btp fay builder btp travaux immobiliers et construction topographie études de sol ingénierie architecturale et plans fay builder btp nous sommes spécialisés dans la pose et réalisation des gazons de football synthétique avec une expérience avérée fay builder btp a exécuté la réalisation de la plateforme de Golf Olympic Club de l'international sénégalais Pape Aliou Ndiaye, la réalisation de la plateforme et la pose de la pelouse des Challenges Football Center et gère également l'entretien de la dite pelouse de l'académie située au Lac Rose, a également réalisé un mini-foot à Palal Kess, gère également l'entretien de la pelouse du Stade Ngalane Diouf des Rufisques. Et actuellement, Fabildor BTP est en train de faire la remise de la plateforme des United Academy de Kerngaïlo. Avec une équipe dynamique, compétente et professionnelle, avec son président directeur général, M. Aliou Ndiaye, ingénieur de conception en génie civil. Contactez Fabildor BTP au 77 451 28 64 ou bien 77 430
50 36 ou bien par mail faillebuilderbtp@gmail.com. Faillebuilder BTP, nous sommes situés à la cité Nouvelle Horizon, villa numéro 9 à Koringaïlo, dans la commune de Sengelkam, sur la route des Refisques. Faillebuilder BTP, votre satisfaction, notre fierté. Ah mané yeen jigen ñi bëgg lu baax bëgg bëggal seeni alaaji aas ak seeni njaboot kay leen jëflanté ak Amine Ben Sow ndax xéetu jën yu baax yu sel yépp mom moko yoré mané ndugu daal da fay and ak jën yu muccu ayib té am mana déglu leen bu baax ma wax leen am nañu seud ciof yaax beur tojé am nañu jën wal yo xamantene ni dañ ko def ci sachet neex lool ci ciébu jaga la ilaha illallah mané am nañu kassaw am jeunu firir sompat dorat mané li yépp nak mbokk yi bo len ko soxla Amine Ben Sow da la koy defal livraison à domicile da ngay tok fi nga tok rek wote ci numéro bi ñu andil la ko fa nga nek te do ci fay dara mané Amine Ben Sow dal mo ngi fi ci keur Ndiaylo ci région de Dakar waye tamit nak ñoo ngi sacré cœur liberté 6 almadi Dakar plateau zone de captage mariste ba Touba Kaolack Tiwaane Amine Ben Sow da fay def livraison gratuite Amine Ben Sow dal ndawal fi ci Sénégal mo fi tek tank c'est say bu rafet mo la def dalin ko tay di yes ñu ngoro la nga bax tak la nga bax bi nga sey sey nga gëna bax sey si wo yëngal kër ge dalin ko tay bi je gor day am doole dabax carrelage nek ay ndaw yu xarañ lol mën seeni métier diko tek ci yoon nek ay professionnel ci walum carrelage di liggey bu muccu ayib set wicc andax professionnalisme dabax carrelage et service fune lañuy dem ci Sénégal difa wone sen xarañté da nga bëgg qualité bëgg lu garantie bëgg lo xamantene ni kuko gis ne aw law li de rafet na dé gawal gaw set ci dabax carrelage et service ñongi fi ci kër Ndiaylo numéro téléphone ba 77 964 73 17 wala nga woté ci 76 928 08 wotel gaw ñu fajal la sa soxla ci ni nga ko bëggé mané expérience dal moy def différence dabax carrelage et service pose carrefice Sénégal ñoo ci mëne ASC Jongul Bandul nek na ASC bi gëna max ci département de Refisque ken dotu ko présenter ci ces région de Dakar turum ag na fune ba law ci rew mi yépp ku ko xamul dégg nga ko ndax jaloore yu mu daf ci football lu ëpp fukki at muy tek le trophée yi luñ fi tek mu jël ko football na ñetti yoon finale départementale 2016 sans verdict 2018 mu jël coupe bi jéggil ko pont bi 2023 bi ñu nek ni mu jëlat coupe bi jéggilat ko pont bi dañu nek coupe de jigu pont bi ASC Jongul Bandul wone wat na bopom ci département de Refisque mo fi tek tank ken du ko lam lamé teural na équipe yu mak yépp dal di jël coupe départementale bi Jongul Bandul Dakar Ndiaylo coupe bi jéggi won na pont bi waye jéggi won na pont bi coupe bi di wali yéxati ASC Jongul Bandul liñu ci néméku nak té gëna neex moy ginnaw biñu jëlé coupe départementale bi dañoo jëlalé meilleur gardien du département ñu gën ko xamé ci Papa Lat meilleur buteur Massali meilleur joueur du département Chomban meilleur coach Yes Diop ba nopi Alors, président, on va te remettre bien sûr cette distinction. Alors, à toute la famille. Alors, monsieur le sous-préfet, le cap est demandé ou bien son représentant. Monsieur le sous-préfet, le 5 cap est demandé ou bien son représentant. Voilà, après, monsieur le sous-préfet, le 5 cap ou bien son représentant est demandé. Alors, ça. C'est une distinction remise par, bien sûr, la zone 7A. Voilà son représentant, il est représenté.
Voilà, ça va être représenté. Voilà, ça va être représenté, président. Très bien. Alors, pour le grand drapeau de nos familles, merci beaucoup. Alors, après, bien sûr, M. Tafa Diallo, représenté, nous appelons le sous-préfet de Saint-Calcam, ou bien son représentant. Voilà, mon ami, cher, va prendre bien sûr cette exception, remis ou bien remise par la zone. Voilà, merci beaucoup, monsieur le sous-préfet. Ah, madame la maire, moi, il y a eu le petit moment, parce que c'est quand même vraiment métier. C'est ça. C'est le sous-préfet, ma couille. Madame la maire, je vais vous donner le cas où le dire. Merci beaucoup, madame la maire. Merci, madame la maire, votre ami. Vous avez dit cette récompense. Alors, après, monsieur, pour le Peng, mon ami, mon frère, Kifmeng, président de l'ODK, Kifmeng, président de l'ODK. Waouh, salam, salam, sama gars, bégé wa na len bu baakha baax. Content na len bu baakha baax baax, ginaaw bu ñu poser mi-temps. Waaw xam nga rek xawa sédal waaw sédal sédal baat bi tout ni rek yaam nga xam waaw xawa yokkat energie tout ni waaw ñu ngi ni wara entendre wa deuxième mi-temps bi sama gaay légui ñu jox lan deuxième mi-temps bi digënté Aïssé Diogou Badoul ak Aïssé Penku Jaxraat waaw football nañ premier mi-temps bi football nañ match bu metti bu neex ci premier mi-temps bi mais but amul won ci premier mi-temps bi bon espérons que deuxième mi-temps ñu gis but waaw waaw ñu gis bi inshallah rabbi waaw waaw ndax tay mom ndam li mom il faut mam fum fete bor fu ay fo mam fum fete bor waaw waaw lolou yalla dobal di bege bu baakha baakha tabakh carrelage et service waaw president ba nek so bobu muy ngane djop president wu dabakh waaw president wu dabakh carrelage et service ñu ngi bege bu baax di bege el hadj xuma borom ñaari galon yi waaw waaw cheri nday soxna ak cheri khadi khadi nday soxna ma len di bege bu baax baax di content ci direct bi suñu nay sax ñom ñaar la ya di bu de bi assurer notre sécurité merci beaucoup la police nationale merci beaucoup cher après bien sûr la police nationale vous êtes Assane Khouma et demandé Assane Khouma Assane Khouma et demandé voilà Assane Khouma et demandé Assane Khouma Assane Khouma est demandé. La croix rouge aussi se prépare. La croix rouge. Voilà. Assane Khouma est demandé. Voilà son frère. Et là, je suis mort. Alors, Assane est demandé. Assane n'est pas là, mais par contre, son frère, il va se présenter, prendre cette distinction. Et bien sûr, on est de notre président. Donc, cher président de la zone 7A, voilà. Les amis, el hadj xuma ngi nonu kokoy el hadj xuma waaw waaw mu ngi nonu de borom ñaari galon yi el hadj xuma barki yonenta bi cheri nday soxna ak khali mu ngi nonu de mo tax direct bi di nice sama gaay waaw waaw moko sol casquette bu noir bi waaw taxi tubay bu noir bi mu ngi nonu el hadj xuma barki yonenta bi mu ngene am nonu borom keur ndjay lo waaw waaw borom Aïssé Diogou Badoul borom dekk bi mu ngi nonu de el hadj xuma kenn du mom kenn du el hadj xuma cheri ndal soxna ak khadi mo ngi andax doomu ndayam weuz ya jeuf el hadj kouma merci merci beaucoup après bien sûr la croix rouge j'ai demandé alors merci beaucoup pour service rendu hier tuit et dernier gars de bon bouga rama mais là vous êtes partout la croix rouge donc merci beaucoup à vous alors donc peut-être que vous allez voir madame va recevoir cette distinction avec cette très belle sourire comme là arbi sonna sama gaay dinen ma jeul ma souwir bi très bien
Alors merci beaucoup. Après bien sûr, la arbitre de la deuxième mi-temps bi Bandoul ak Aïssé Diongul service, c'est le professionnalisme et le sérieux. Fay business BTP dajé fay builder BTP néna débarque corollage fay builder BTP néna débarque corollage attention Diongul Bandoul fay builder BTP néna débarque corollage et service c'est le professionnalisme et le sérieux dajé fay fay builder BTP ya ñak ki ñaan dajé fay Amadou Dia ba ngay naaw baax baax le PSG c'est Salif Keita attention Diongul Bandoul à tous les Haïtiens de la zone, en tout cas nous lui disons merci beaucoup pour ce service rendu parce que depuis il est à l'hôpital dans le département. Il est en train de faire des choses. Oui, Pendjum Jakhrat, Delou Pendjum Jakhrat, Daphne Bene Sibilo, Libero Pendjum Jakhrat, Libero Pendjum Jakhrat, et Captain Daphne Bene Boudou de Pendjum Jakhrat. Voilà, après, madame, Maria Massar est demandée. Tous pour Pendjum Jakhrat, Samagai, tous pour Pendjum Jakhrat, Pendjum Jakhrat, nous sommes tous. Pendjum Jakhrat Omar Gueye ma ngi lay bëggé bu baaxa baax mu né jusqu'à preuve du contraire Kër Ndiaye Lo va remporter la finale ba légui ni Kër Ndiaye Lo Diongul Bandoul de Kër Ndiaye Lo Adama ñu ko Kër Ndiaye Lo def na ben sec centre droit bu Kër Ndiaye Lo attention attention lu muy def delu wat na ginaaw Massali delu wat na ginaaw tapé wat na ba légui ni Chombane tapé wat na ci Massali Massali ba légui toujours lal na ben ci Chombane tapé wat na ben ba légui ni Massali attention Jallul Pendjum Jakhrat ñu ngi jema yéggal bal bi Pendjum Jakhrat wante bal bi Jallul ba légui ni Pendjum Jakhrat Diongul Bandoul de Kër Ndiaye Lo récupéré nañ bal bi attention Diongul Bandoul de Kër Ndiaye Lo ñi ngi défar pour mu gëna baax perte na bal bi Pendjum Jakhrat récupéré nañ ko faute ya foot voilà la photo de famille alors la photo de famille s'il vous plaît. Après bien sûr attention jaji jonna ma ngi beugé def nañ ben bu guddou wa Pendjum Jakhrat ci kaw wa jaji jonna néna muskalaf buñu attention Diongul Bandoul de Kër Ndiaye Lo ci flanc gauche bi wa Diongul Bandoul de Kër Ndiaye Lo ñu ngi jëma accélérer da koy jëma dindi bëss nako def na ben centre wante jallul jaji jonna néna muskalaf buñu ñëwé estade sax dañu lay suivre ay way jaji jonna barki yonent bi bu ngeen ñewé estade sax da ngeen may suivre jaji jonna contanta bu wër billahi wallahi contanta bu wër Jackson business néna ñun bu ñu ñewé estade sax dañ lay suivre ndaysan daf nañu ben wa Pendjum Jakhrat perte nañ bal bi Diongul Bandoul de Kër Ndiaye Lo attention Massali daf na ben attention gardien bi bu Jakhrat japp nako tranquillement le gardien bi la ICE Pendjum Jakhrat daf na ben simulateur bi attention le numéro 6 de Jakhrat daf na ben bu gudd ci kaw wande jallul Diongul Bandoul récupéré nañ bal bi Diongul Bandoul de Kër Ndiaye Lo Pendjum Jakhrat Diongul Bandoul daf nañ ben guddou def nañ ben guddou hors jeu voilà amul hors jeu ba légui Diongul Bandoul de Kër Ndiaye Lo Pendjum Jakhrat def nañ ben ñu ngi jema yéggal bal bi ci sen zone ñu ngi jema génné sen zone Pendjum Jakhrat li ñu bëgg moy génné bal bi sen zone ñu ngi football ci flanc droit bi Pendjum Jakhrat ñu ngi in deux pour génné sen zone Pendjum Jakhrat ci flanc droit bi perte nañ bal bi récupération da ko don lay Diongul Bandoul attention Conte mu ngi jema changer jeu bi day changer jeu bi attention Diongul Bandoul Kër Ndiaye Lo ñu ngi surpasser Diongul Bandoul de Kër Ndiaye Lo oh bolo Massali occasion de but la won la ilaha illallah Massali gardien de but bu Aïssé Pendjum Jakhrat tadana Oumi Sène néna ya man ya ko dole nala jamm sonal jajeuf Oumi Sène bëgg na lo ay kiya saliw neena wa kay way ñoko gisandoo de alors
kade jambar ño nek nonu kade jambar ño nek nonu ñom la wa kade jongul bandul gagné par tir au but sen match bi 0-0 la won mais kade jongul bandul moko mujjé gagné par tir au but ayse jambar n'est pas démérité waaw ayse jambar n'est pas démérité waaw ñom lañu jox nonu ayse jongul bandul kade ñom lañuy wayu jox sen coup ñom lañuy wayu jox sen coup ñu ngi nonu kade jongul bandul de ternaylo ñu ngi non di xaar sen coup lañ leen jox sen coup lañ leen jox mo gagné waaw mo gagné Zonal 2023 Aïssa Diongul Bandoul de Ker Ndiaylo gagné nañ trophée 2023 bi Aïssa Diongul Bandoul ñoo gagné Aïssa Jambar par tir au but Aïssa Diongul Bandoul de Ker Ndiaylo oko ñu ngi lañ di jox trophée bi Aïssa Diongul Bandoul de Ker Ndiaylo xalé yaangi nonu ñoy espoir bi ñoy yaakar bi ëlëk ñom ñoy ñew football ci seigneur bu jongul bandul kade bi ngeen gis ni ëlëk ñom ñoy ñew football nek seigneur insha allah rabbi ñi ngi nonu ay boy yu am talent yu mëna football lol ñoo se nek xalé yu am avenir bu baaxa baax ñu ngi leen di ñaanal ngeen seen nek ay pro yeen ñep ba mëna teral seen yaay teral seen baay teral seen dekkando ñi ngi nonu Aïssa Diongul Bandoul Ker Ndiaylo kubbi leen di waajo jox kade Aïssa Diongul Bandoul Ker Ndiaylo kubbi leen di waajo yëkëti ndaysaan ñi ngi waajo yëkëti kubbi kade Aïssa Diongul Bandoul ñi ngi waajo yëkëti kubbi yëkëti nañ kubbi kade Aïssa Diongul Bandoul Ker Ndiaylo les cadets de l'Aïssa Diongul Bandoul Ker Ndiaylo ont remporté la coupe zonale ndaysaan Attention, Diongul Bandoul de Ker Ndiaylo. Diongul Bandoul de Ker Ndiaylo. Waaw. Diongul Bandoul de Ker Ndiaylo a peintum jaxraat. Diongul Bandoul de Ker Ndiaylo ñu ngay dem. Carton. Attaque par derrière, carton là. Waaw, carton là. Lolu gay bu sonu. Waaw. Bu garbi joxul Cheikhou duggu joxe ga de. Mamita ñaanalal na ma keur, Mamita begeenala bu baax. Content ci yow baax jaji jonne neena insha allah rabbi jaji jonne mamita nya content na ci yow bu baax bay ada gay neena bismillah allahu akbar yalla ñu yalla may ndam mamita nya neena ma sha allah xol yi sedena dinañu ya jef way félicitations Merci beaucoup. Bon ami mon frère Rose. Ndaysaan. El Hadji Khouma nena Mouskalaf meilleur reporter du tournoi. Djadjob El Hadji Khouma barki yonent bi content na ci yow. El Hadji Khouma. Waaw chéri Khadi ak soxna waaw. Waaw chéri nday soxna ak xadi kenn du yow hélas xuma waaw borom Ker Ndiaylo promoteur bu mag bi kenn du yow barki yonentami ya fi ne ay ndjagne boy mag lay bëgge bu baaxa baax ndjagne boy neena de tout cœur avec vous
baxaw gey ma ngi lay bégué bu baax ay way baxaw contana ci yow baxaw waaw omar gey néna félicitations à nos cadets et bonne chance bonne continuation djadjef way ismaïla sall néna mos mike bi dem na re ah mike bi dem na mo abissamba bégué na la bu baax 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 abissamba Nessan Dessiné Apo Siné Apo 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 Siné Apo Siné Apo Apo Nessan Merci beaucoup. Ñu yépp ko mu ñëw pour gagner tek ci bakanam kon nak match bi mënul yom ci jogul bandul mënul yogul ci mom mamida ma ngi lay bëgg bu baaxa baax néna ho match bi tangana kay mamida yalla ñu yalla may ndam mamida match bu tangala el hadji lamine gay ma ngi lay bëgge néna limay yek neexuma de muskalam loy yek el hadji lamine loy yek Coup franc pour Aïssa Diongul Bandoul. Attention, arbitre sur le nom. Coup franc pour Aïssa Diongul Bandoul. Mungi rek la wat. Attention, arbitre sur le nom. Diongul Bandoul. Def nañ ben bu gudu. C'est pas cadré. Attention, Diongul Bandoul de Keur Ndiaylo, ba légui Diongul Bandoul de Keur Ndiaylo, ñu ngi déma dem ci zone wa Ndiakhrat, Diongul Bandoul de Keur Ndiaylo, ñu ngi forcer wante jallu ñu, récupération de côté de l'AICP ñu Ndiakhrat, attention, sur plan droit bi, def na bénn bu guddou, wante baaxul, jattu ma ngi lay bégué bu baaxa baax, néna chérie, Abdoulaye Gueye Fall ah jattu babu chérie Abdoulaye Gueye Fall ma lay bëgg bu baaxa baax Amadou Dia ma lay bëgg bu baax a jëf way meilleur cadeau de ce tournoi deug la et c'est tout simplement papalat non méritenago attention ba légui ni Diongul Bandoul massali ba légui courageux def na ben attention Diongul Bandoul centre nañ ñu surface Diongul Bandoul de Keur Ndiaylo attention bi bi lañu chercher door oh la ilaha illallah waaw placement la am gardien bi claqué nako chet attention ba légui penjum ñexrat def nañu ben penjum ñexrat ba légui ñi ngi jëma yégal bal bi penjum ñexrat def nañu ben simila terrain bi penjum ñexrat ñi ngi def ben capitaine penjum ñexrat attention passe na numéro 12 penjum ñexrat prochain ben tapenes capitaine penjum ñexrat accélérer na wante jallu récupération diko do lay sa dogu bandul def na ben conté attention bal bi jallul arbitre lu mbokk arbitre ñu jouer avantage ñu jouer jallugul ba légui attention conté ba légui toujours conté crochet na ben conté ba légui coup franc Le meilleur buteur, vous n'avez pas de récompense. Il y a un peu de marqué de l'eau. Il y a un peu de marqué de l'eau. Il y a un peu de marqué de l'eau.
penalty pour Aïssa Diongul Badou Dakar Diallo. Arbitre sifflera penalty. Penalty pour Aïssa Diongul Badou Dakar Diallo. Débatté balle bi dal di koy crocher. Dal di khous mu taglé ko. Dafa crocher. Dal di dem mu taglé ko. Penalty. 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 Diongul Badou amna penalty sama gaay. Dafa jakarlo joueur bi. Gëdde ko dal di koy crocher. Mu duggal tackle arbitre siffle penalty. Penalty. Chut. Ndeysaan. Waaw waaw ba léegi Diongul Badou penalty lañu wax penalty lañu wax Cheikhouna nee na quelle faute Cheikhouna Badara Diagne Mawa maa lay bëgg baax a baax Diadji Diona nee na amul ku dul ñam ñëppay ñam waaw jaajeuf Ousseynou Khouma content na bu baax neena meilleur reporter Mouskalaf jaajeuf Ousseynou Khouma content na bu wer ndeysaan jaajeuf Mama Diatta bëgge na la bu baax a baax Mama Diatta kontaan nañ bu wér Biga Dieng la puissance Voilà, gars,
wa ñakhira arbitre dafa sifflé penalty bi ñu bañ ko joru ñakhira di arbitre dafa sifflé penalty ñu bañ ko gis nga am arbitre dafa sifflé penalty ñu bañ ko taw li ngeen ni gis yépp moy gané arbitre dafa sifflé penalty joueur yu ñakhiraati bañ ko joueur yu ñakhiraati dañ ko bañ penalty bi lañu bañ penalty bi lañu bañ amna joueur bu ñu rouge hein est-ce que mom rouge amna ko ñu rouge OK mom mi lañu rouge ki lañu rouge quoi mom lañu rouge ko jamanka nene mous ay var bi li du penalty jajeuf segu jama mamita nya lu xew ay saraba nene koku du joueur ay saraba nene koku du joueur wa support ki bi la dirigeant bi xawma nu tudd nak ay saraba koku wa dirigeant bi la ci bar de touche la nekkon da don xulok arbitre bi arbitre jox ko carton rouge xawma nu tudd nak fatna tour bi sax mama jada nena day duggu mama jada Amina Amina Boubacar Fall nena penalty amul mo way ya latif Cheikh Ndiaye lalna ay cœur jajeuf Cheikh Ndiaye day tass match bi ñu naka nak non mëno tass match bi parce que football nañ ba fi mëno tass match bi soit penalty bi wa ñakhira dañ koy accepté rek ñu football ko ñu door ko mais match bi mënu ko football ba heure bi wajal ko ba heure bi ba ka tass mënul nekk mais xam nga fi buñ amone var du am problème mais nawetan amul var arbitre mëna joom comme
mën na bañ a juum mais bu xasee ba soufflé comme arbitre c'est le maître du terrain mënuñu si dara c'est le maître du terrain mënuñu wax ba mu delluwaat ginnaaw ne penalty amatul arbitre mënuñu wax ba mu dellu ginnaaw ne penalty amatul sama gars yi xam ngeen ni xaw sa stade bi arbitre dafa sifflé penalty pour Aïssa Diongul Bandoul bi mu sifflé penalty pour Aïssa Diongul Bandoul wa ñexraat bañ penalty bi wa ñexraat bi ñu bañé penalty bi arbitre ne penalty la par force penalty la ndax sifflé na ko gis na ko c'est les arbitres wax wa ñexraat bañ ne loolu amul ñu tek bal bi ñu ne duñ ko fi dooré ndax penalty amul arbitre insisté joueur ñexraat ne penalty amul dirigeant yi dugg si terrain bi ne penalty amul bañu rouge benn dirigeant wu njaxiraat mais njaxiraat dañoo bañ penalty bi ñun nag bon xam nga arbitre mën na juum comme mën a bañ a juum ndax nawetaan amul VAR mais arbitre comme c'est le maître du terrain lu mu sifflé mooy am fii amul VAR amul dara bu xasee ba sifflé loolu moo am kon gars yi dañoo waroon xaw a wane seen sportivité tuuti bàyyi penalty boobu noonu mu jàll parce que nawetaan amul VAR te arbitre c'est le maître du terrain bu xasee ba sifflé ne penalty am na pour man dañu war a bàyyi rek ñu joué bu doon Kër Ndiaye loo Diongul Ban bu doon Njaxiraat moo am penalty su ko nee Diongul Bandoul bu ko Njaxiraat amee woon arbitre bu sifflé Diongul Bandoul mënu si dara arbitre bu xasee ba sifflé kenn mënu si dara bu ne penalty la mais waa Njaxiraat dañ leen mukk kenn du ko fi dooree looloo indi problème bi instant bi nii arbitre bi arrêté match bi antana. Dañ bëgg ñibi waa Njaxiraat dañ bëgg ñibi joru Njaxiraat yi dañ bëgg ñibi gis ngeen leen ñu ngi leen di delloowaat pour ñu dugg terrain bi dañ bëggoon ñibi génnoon nañ bay waaj ñibi joru Njaxiraat yi ñu ngi leen di delloowaat si terrain bi gars yi ñeneen dellu leen delloo leen si terrain bi dañoo génnoon bay ñibi waa Njaxiraat yi gis nga ñu ngi leen di delloowaat si terrain bi nee naan dem leen ngeen football dañ doon génn terrain bi pour ñibi gars yi nee naan bu leen ñibi dellu leen bu leen ñibbi na leen wax gis ngeen
gis ngeen ñu leen bu leen ñibi delu leen ci terrain bi ngeen football en tout cas wa jongul bandul ñom ñu ci terrain bi ñom ñu ngi ci terrain bi ba légui coolment calmement mais wa ñakhirat bo xolé xolal gis nga waaji talal loxo bi day wax joor ni nañ leen ñibi gis nga nañ leen ñibi lañuy wax nañ leen ñibi waro ñoo ñibi comme match bi jeexugul waro ñoo ñibi mais joru ñakhirat waro ñoo ñibi de ñibi lañuy def ni te jeexugul hein non c'est pas normal waro ñibi c'est pas normal ñom ba bari dañ ni aman dañuy ñak match bi ñu aman leen ñaar yeb lañuy def parce que li amu ci football fala ñu ngi ñibi dañuy ñibi match bi jeexugul neena nañ ñibi mais penalty bi mënon nañ ko do raté ga ken xamul ken yallo mënon nañ do raté penalty bi ah gaay tamit non non way ah mënon nañ football rek final fête la non wala ñu ngi ñibi gis nga wa ñakhiraat ñu ngi ñibi wa ñakhiraat gedd nañ ñu ngi ñibi wa ñakhiraat gedd nañ ñu ngi ñibi jor yeb genn nañ ñu ngi ñibi wa ñakhiraat gedd nañ final bi ñu ngi ñibi gis ngeen la ñu ngi leen di owaat gis ngeen leen seen joueur yi ñeen ñi naan buñu ñibi gis ngeen la ñu ngi ñëwaat essayer dañoo gedd neen dañuy ñibi mais penalty la du penalty ma ngi ñibi lool jarul ñibi penalty la du penalty final fête la mais bu dee penalty la arbitre siblé na ko nee na par force penalty la mais taxaw leen ngeen dëggal seen bopp rek am na nu muy demee jonkul bandu mën nañu rafet penalty bi mën nañ kaara rek bu goal bi gëmoon boppam joueur yi modifié ko encouragé ko mais mën na jàpp bal bi bu ñu yàq final bi buñ ko yàq ñu ngi noonu di waxtaan ndax dañuy ñibi wala duñ ñibi gis nga ñu ngi ñëwaat waruñoo ñibi bu leen ñibi final fête la ah ñu ngi ñëwaat waxaat nañ ak ñoom ñu ngi ñëwaat boo ñibee rek da ngay jël defaite da ngay perte final bi ba pare dañ lay amaan da ngay perte final bi ñu amaan la jarul ñibi Amina buñu ñibi Amina jarul ñi ñibi xam nga arbitre mom c'est le maître du terrain mais warul tax ñu ñibi ak lu mënti xew Amina man d'accord ma ñakaraat ñibi wallahi lazim ndax bës bi rafet na ba pare lu arbitre siblé kenn mënu ci dara yàgg nañ koo gis ci football arbitre day siblé mën naa juum comme mën naa bañ a juum arbitre nit kese la day juum dañ koy comprendre parfois si loolu te ñun amuñu var arbitre xës na ba siblé mënul delluwaat ginnaaw mënatu ko soit gars dañ waroon accepté rek mais waroon ñibi moom waruñ kaa def ak lu mënti xew ñibi Aïssa Ndiakhiraat waru kaa def waa Ndiakhiraat ñëwaat nañ wax nañ ak ñoom dañ ñibi nañ génn nañ bay ñibi ñu dugal leen ci terrain bi ñu génnaat di ñibi ñu waxaat ak ñoom ñu dugalaat leen ci terrain bi dañ geddoon nañ final bi Gane Ndoye nee na nañ leen may penalty bi nañ leen may penalty bi man sax loolu laa d' accord waa Diongul Bandoul ñoo war a gedd penalty bi Diongul Bandoul nañ gedd penalty bi nañ leen may penalty bi garaawul ñu bañ a yàq bés bi Diongul Bandoul nañ maye penalty bi ñu bañ a yàq bés bi Diongul Bandoul nañ maye penalty bi ñu bañ a yàq final bi final bi rafet na ba pare nañ ko jéem a terminer en beauté Diongul Bandoul maye leen penalty bi ñu football ko garaawul buñ demee ba waa Ndiakhiraat gedd pour ñibi may leen penalty bi ñu football ko si fair play et que le meilleur gagne sama gars yi Aïssa Raba nee na may penalty moo fi amul Aïssa Raba bañ na nee na may penalty moo fi amul non Aïssa Raba bàyyil ñu maye penalty bi rek parce que waa Ndiakhiraat li Kër Ndiaye loo di teg penalty bi pour dóor moo tax ñuy ñibi kon il faut ñu sauver final bi il faut que ñu sauver final bi Kër Ndiaye loo nañ bàyyi penalty bi ñu football que le meilleur gagne waaw yéen ay xajul si suñu commune Sangalkam xajul si diggante Kër Ndiaye loo Ndiakhiraat waaw ñoo bokk lépp ñun ñoo bokk lépp
wallahi lazim bus bi rafet na torop bo xolé tribune loge wa keur ndialo ak ñaxinat dañoo jaxaso ci tribune loge ñepp xamanté dañoo jaxaso togando di sétando match bi kon football nañ ko ba heure bi nañ ko jema rafetal ñu terminer ko en beauté ku gagné rek ñu féliciter sa morom Cheikh Abdoulaye neena muskala ko amedina bay ñu ngay ziar ay wa Cheikh Abdoulaye neel wa amedina bay ñu ñaanal ma yalla ma ngi sakku su ñom ñaan Cheikh Abdoulaye waxal wa amedina bay ñu ma ngi sakku ñaan ci barki bay Mokhtar ñu ñaanal ma barki Cheikh Oudiane nañ ma yok ñaan rek wa jongul bandul sen penalty lañuy dor han wa jongul bandul sen penalty lañuy dor wa ñaxiraat legi nangu nañ penalty bi wa ñaxiraat wa ñaxiraat nangu nañ penalty bi ñu dor ko wa ñaxiraat nangu nañ legi penalty bi ñu dor ko arbitre neena penalty la ak lu mënte xew penalty la arbitre dal fi mu taxaw la taxaw ba legi neena ak lu mënte xew bal bi penalty la arbitre bi fofu la taxaw ba legi neena ak lu meunte xew bal bi mom penalty la lolou ken munu ci dara arbitre neena lu meunte xew bal bi penalty la arbitre lolou wax ken munu ci dara arbitre neena penalty la ak lu meunte xew wa ñaxaral ba legi ñu ngi bañ wa ñaxiraat ba legi ñu ngi bañ bañ nañ kër ñay lo dor bal bi wa ñaxiraat bañ nañ wa kër ñay lo dor bal bi
daño taxaw ci point de penalty bi ne ken duko dor wa ñaxirat neenañ ken duko dor arbitre neena nañ dem tek penalty bi dor wa ker ndjaylo biñu ñëwé ba tek penalty bi wa ñaxirat daño bañ ne ken du fi doré penalty wa ñaxirat neenañ ken duko fi doré mënon nañ nangu rek wa ñaxirat mënon nañ nangu rek sauvé final bi mënon nañ nangu rek sauvé final bi wa ñaxirat mënon nañ nangu lolu rek arbitre neena penalty la ak lu mën di xew dañuy door penalty bi arbitre lolu la wax wa ñaxirat bañ nañ lolu neenañ ken du fi door penalty arbitre da ngi non di dem arbitre da ngi non di dem oh ah non ya xanañ final bi ya xanañ final bi ah oh non deuxième édition sama gars yi yobou nañ ko deuxième édition lañ ko yobou sama gars yi ñu ngi leen di jaajeufal bu baax yeen ñep match bi arrêté nañ ko sama gars yi ñu ngi leen di jaajeufal yeen ñep di contane ci yeen ñep ñu ngi couper signal bi sama gars yi match bi jeexna ñaxraat dañu bañ ñu doon penalty bi wax jëm kaw jëm suuf ñaxraat bañ nañ penalty bi match bi jeexna sama gars yi ñu ngi leen di jaajeufal bu baax di leen condamner bu baax di leen jox dig daje ci fan yu neew rek ñu ñëwaat ci stade bi jaa ngeen jëf waay.